maa fi li kifaaya kon nag li nuy def mooy sant leen en tant que koo xam ne nii mooy mudiir bi di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban sunuy gan ngeen dañ leen di wax rek noo ngi leen yaatal di leen teeru tey béggee itam teewaay yi di bégg itam ci conférence bi nga xam ni sunu xarit sunu sëriñ Ahmadou Mourtada def na ko fi léegi ci tasawuf te mu leer nañ ba nga xam ni aajowul commentaire ndax xam ngeen ni tasawuf baat bi li muy tekki day firi boppam weesuwul sell ci lépp looy def ak lépp looy wax ak sa jubluwaay yépp muy fireeku ci baat bu ñuy wooyee al ihsaan te xam ngeen ni ihsaan benn xaaj la ci xaaju diine ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy tontu laajkat bañ doon wooyee sayyidina Jibril da ko firi leen lépp mu di baatu iman islaam ihsaan al iman moom la gaa yi dem di ko tawil ba tudde ko tawhid wala ñu tudde ko aqida al islam moom la ñu wooye sharia kon kenn ku ci nekk am nga sa turu bopp wu ñu la jox ginnaaw bi mu jaadu nag kon ihsaan it war a am wàllam ulamaawul aqiida tudde ko tasawuf wala suluk te kenn du leen ca weddi ginnaaw taawil nañu yi ko jiitu ba wutal leen tur yu yelloog ñoom boo wutalee kooku moom itam tur wu yelloog moom deesu ko dingat te pirim yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam an taabuda allaha ka annaka taraa fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak hada huwa al ixlaas koo xam ne li muy jëf day jàpp ni kim koy jëfal mi ngi ko tiim te loolu buñ ko waxee ñi ma sa doon donga daara wala ñi ma sa doon surga ñëpp daañu ko xam ndax ku doon dongob daara sa sëriñ daara teew di la liggéeyloo dara na ngay joxe àq liggéey booba du bokk ak boo wéetee noonu nga koy joxe àqam nag ci sa teewaayu kilifa mu ni jaamukatu yàlla bi ñuy wooyee muhsin noonu la def ak yàlla daf koy jàppee ni yàllaa ngi ko tiim te moom wute nag kee moom bu fàddoo fàddu na kii nag moom kilifa gi ko tiim bu fàddoo it mi ngi koy gis loolu moo tax ñoom ñu gëm ni fu ñu nekk yàllaa ngi leen di gis yàllaa ngi leen di tiim ba tax la ñuy jëf duñ ci gendeeku ngërëmul nit duñ ci gendeeku taggu nit duñ ci daw ŋàññu nit dañ koy def ngir ki leen tiim di mawlaana subhanahu wa taala loolu moo di tasawuf muy baat boo xam ni mën naa tekki jàmm ndax ñi ko melawoo ñëpp niti jàmm la ñi ko melawoo ñëpp ay jaamukatu yàlla la doy na ci misaal ki ñi tudde bis bii nga xam ne nii moom mën nañ koo tudde nii suufiyun bi maanal karim amul lu mu manqué ca la gaaye doon melawoo ci tasawuf ci jaamu yàlla ga ak wéetal ga boroomam ak jox yàlla ak xam moom Cheikh Saliou Mbacké jël alalam ak léppam jox ko yàlla desewu ci dara lépp loo gis mu moom ko yàgg ko moomaleel waaye yàlla moo ko moom yàlla moo ko moom jële naa ci ku ko jigéen lool mu wax ni li muy mën a bay te xel koom yaag yeneen ya mësuta lekk mbayum toolam kon nit war naa laaj loolu mu doon bay te mu bari fu mu ko doon jëmale xanaa ci jaamu yàlla yi waaw lan la doon bay suufiyanke boobu dafa gor àll bu yaatu
ñu tuddee ko Xelkom ñu ni dafay bay lu mu fay bay gerte ak dugub déedéet dafa doon bay alquran ak sunna alquran dafa doon bay la fa mokkalee ci alquran ñu góob ko ci kanamam kenn xamul nu mu toll am na benn journal bu génne ñaari junni yu toftal ci ñoo xam ne ku ci ne bind nga kaamilu alquran teg ko ci loxol Cheikh Saliou Laté moo génn ci biir tool boobu kon tool boobu alquran lañ ko doon bay tey mi ngi fi ba léegi waaye dugub ja gisatoo ko gerte ga gisatoo ko kon la ngay gis ba léegi loolu lañ ko doon bay muy continuer di meññ di wéy te moo di alquran liggéeyal alquran moo ko na taxoon a jóg ci loolu la doon liggéey ñamu yare itam loolu la leen doon yare dërëm boo dégg ne am na ko boo yëgee boo yëgul alquran la ko baal mbaa lu jëm ci alquran mas naa ko wax Serigne Cheikh moom Cheikh Saliou Mbacké ci jumaa yu bari yi muy tabax ma ne ko dara waralu ko lu dul dégg koo dégg Serigne Saliou da nga koo dégg te nag am naa lu ma ci xam ndax xawoon naa koo jege ay jamono dégg gi ñu ko dégg xamoon ni lii moo doonoon mébétam dara lu woon dencul woon benn dërëm lu dul ni daf koo waajale woon léegi yàlla nga jël loola say woowa continuer ko di ko taxawale néegu yàlla yi te di ko def te yàlla tax mooy ixlaas yi tabax jàkka te yàlla tax mënta weesu jàkka joo xam ne nii dañ ko naan tabax ko ba mu àgg ba ñu di ko jullee te doo xam nu jàkka ja mel kon sa yoon newu ca doo xam yilimaan ja nu muy tudd sa yoon newu ca koñ ba nga ko tabaxal ñoo koy jullee ñooy tànn seen yilimaan sa yoon newu ca te loolu doy naa ci misaal bu ma jege lool jàkka ji mu tabax sama booru kër bokk naa ci ñi doon teg première pierre ba mu jeexee ba ñu di ko jullee bokk naa ci ñi ko doon jullee ba ñuy wut yilimaan bokk naa ñu proposé pour ñu wutal ko imam ba ñu wutee yilimaan julli nañ ko lu mat at mu soog faa ñëw te ñëw ko ngir jàkk kon loolu mooy tabax te yàlla tax te jàpp naa ne yeneen jàkk yépp it noonu la ko defee loolu dégg la bu mu déggee ci Maulana suuf yanke bu mag bii ngeen tuddee bis bi di Cheikh Saliou Mbacké la mu doon def daf ko doon def te yàlla képp tax xoolu ci koo xam ne nii yaa ngi koy yëg wala yaa ngi ko ciy tagg wala yaa ngi ko ciy def lenn borom bi képp la doon seedeel lim doon def te loolu mooy jëfi suuf yanke loolu moo di al ihsaan mooy li ngay def doo ci génnee ko aw tagg doo ci daw aw ŋàññi te di nga ko wéer ba mu àgg foofu jëm lu mu liggéey alquran a tax am na loolu moo ma ko netti leen boppam moom Cheikh Saliou Mbacké dañoo toog benn bis di waxtaan ci alquran ak màggaayu alquran ak li ñu war a liggéeyal alquran mu ni ma Sëriñ Tuuba amul benn liggéey bu mu liggéey bu dul alquran lu mu def alquran a tax bu bayee alquran a tax ma daal di dégg kon xel koom keroog bu taalifee téere alquran a tax mu daal di firi loolu moom ndax daf ni keroog jàpp naa ni waxtaan woowu ñi ko fekkee Serigne Modou Xabbaan moom Serigne Fadilou Mbacké mi ngi toog mu ni nu xasida yii muy def dafa am noon boo xam ni du jubóog moom mukk du maroon moom na nga wax baatu maroon waaye damaa bëgg mu gën noo jege ndax sama classe gi dégguñu wala am na noon boo xam ne du maroon moom mukk mooy du jubóog moom te bëggut a jubóog moom ñu ni noon bi ban la mu ni mooy iblis moomu nag taalif yii muy taalif mooy ban yi mu koy sànni ba mu sori ko mu ñëw ci téereem yàlla daa dafay tari bii ñuy tekki loolu ñu bari ay lam yanu nii mosuma gis nit ku mokkale ab yaat yu askanoo noonu baree noonu ci benn jitaay te bokku ñu xasiida yu ñu nekk nga di ko tane ba mel ni ñoo bokk benn xasiida bu ñu nekk loolu li ma yéem la bokk waaye laa xarwa ndax ñoo doon mbuusu xam-xam ñooy mbuusu sekkere xam-xam bi nga xam ne nii lii ëmb woon ci seenub dënn nit mënu koo xam du benn doomu Serigne Touba boo xam ne nii dina fàtte lenn lu mu xam-xam na ko sëñ Abdou Lahad da ko cee mas a wax rek waaye ñoom ñëpp la sëñ Abdou Lahad dafa mas a wax benn doomam sunu Serigne Cheikhouna maa ngi teew yàlla dogal am lu mu ko doon fàttali te la mu ko doon fàttali aju ci man sax far ba mu waxee ba àggal mu ni ko fàttewuma ko fekk dañuy xamale ni ko ndax xam nga kii damaa bëggoon nga xamanteeg moom kii sama xarit la noo bokk nekk kër Serigne Souaïbou ma bëgg nga xàmmi ko sëñ Abdou Lahad ni ma xanaa du yaa ma joxoon waññe daaw jéeg ba nga àndeek Alaaji Seex Touré bu ngin ngi néew ma ne ko waaw mu ni fàttewuma ko bi nu génnee Serigne Cheikhouna ni ma bu ma xamoon ni jaaroon ngeen foofu du ma ko wax ndax mas naa koy fàttali mu ni ma seexu ba ma deem Abdou Lahad ak léegi
mokkalu ma fi lu ma fàtte xaw ma fi ku ma fàtte lu ma mokkaloon fàttewu ma ko ku ma xamoon it fàttewu ma la te loolu firnde ji waxoon na ko ak Cheikh Abdoul Wahab moom Cheikh Ibrahima Diouf al Mas'ari dafa am benn bi Cheikh Abdoul Wahab di ko fàttali woyu Serigne Ibrahima Diop mel ni ku koy wax ni ko ndax xam nga ko mu ne ko fii ma toog mokkal naa ci 3 junniy bayit waaw kooku ku ko laajoon woyu Serigne Touba fu muy demee kon laa xarwa bu jëlee lam yan on yi mën nu cee taril ab téere ku mel ni moom loolu moo doonoon seen jikko dara waralu ko lu du xol bu sell day doon mémoire boo xam ni du fees ndax lenn rek lay enregistré mémoire si Cheikh Saliou Mbacké lenn lay enregistré mooy njub waaye leneen du ca dugg gis ngeen nun ñu sunu bopp yi fees dell ak yeneen koo ci waxal lenn bala moo génn baas bi fàtte ko ngir mémoire bi daa fees day gaaw a yàbbi li mu xamoon li mu xam ci bon nag moo ci ëpp yooyu moom day effacer mémoire ñoom nag dara lu bon daan nekkul seen bopp moo tax lu ñu xamoon duñ ko fàtte yal nanu yàlla fayal ñooñu noo ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant bu baax a baax di sant Seydul Muhaadir ak baadul ixwa alladina tadaxalu fi hada al mawdu wa jasakumullahu an il islami wa an il ummati al xayra al kasira al jamma bi idnillahi taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aleykum salaam. ahsanta ma sha Allah.